أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادة الصوفية أطباء القلوب وأساتذة الأفئدة من زيارة di am ay kàddu yu gàtt rek yoo xam ne danañ ko sànni mu aju ci xew-xew jamono bi xew fan yi diggante ay nit yoo xam ne dañu jóg di ñaawlu yeneeni nit yoo xam ne dañuy jël seeni sëriñ ak seeni nit ñu fonk di leen publier seeni photo di leen wax ju ñaaw di ko teg ci seenub der ci loo xam ne ak tooñu kese la gu raxul dara. loolu nag di mbir mu ñaaw, waaye nag yàlla def ñi nga xam ne ñoom ñoo koy def nekkuñ ci réew mi, maanaam bitim réew lañu nekk, te bitim réew nag boo fa nekkee nga wax lu ñaaw te kenn du la gaaw a mën a dal sa kaw dafay yomb. moo tax activisme lu bari ci ñi koy taxawee ñi koy nekk di ca wax lu leen neex day fekk na di nekk ci réew mi. bu fekkee ci nguur noonu la, naka noonu itam bu fekkee ne wàllu diine la. loolu nag réew yépp la am. Arabie Saoudite googu day am ay nit ñoo xam ne ay activiste lañ nekk ci beneen réew, bawoo Arabie Saoudite dem làqu foofu di attaquer Arabie Saoudite. loolu lu bari la. mu mel ne loolu maanaam phénomène la ci àdduna bi yépp noonu lay doxe. loolu nag pour saafara ko léeg-léeg du yomb. xëy na ay état ci seen biir ñooy man di doxal loolu ba mbir yooyu am lu ci wàññeeku. kon ñi jógoon di ñaawlu kàddu yooyu ñu yëkkati, maanaam ñi jógoon taxaw di manifester wu di ñaawlu loolu, ñoom dañu nekk ci dëgg gu wér boo xam ne ñépp dañ leen ko war a nekkale. ñaawlu loola jullit ñépp ci war a yam ko def, moo xam ay niti tarixa lañuy doon ci biir réew mi wala ñi nekkul ci tarixa, ñépp ñoo war a booloo te ñépp la war ñu ñaawlu ay xale ay gone nekk ci àll ba, maanaam di ŋàññi ay sëriñ alanan ci kanamu nit ñi, di publier seeni photo di ca wax lu ñaaw. kooku ñaawlu ko farata la ci bépp jullit. loolu nag ñi ci waroon a jiitu ci di ko ñaawlu mooy ñi nga xam ne ñoom lañ koy tuumaal, maanaam ñoom lañuy tuumaal ne ñey saaga ci bitti de yéen ak ñoom yéen a bokk loo leen gëm, yéen a bokk aw doxalin. ñoo waroon a njëkk a jóg pour xam le ne ñun de sunu woote lële ñële di def saaga yële bokku ci, ŋàññ yële bokku ci. la preuve mooy ñun ñii ñi ngi fii defuñu itam lu ni mel wala ñun ñi ngi koy ñaawlu ndax loolu àndut ak i teggin ak yu ni mel. loola itam buñ demee ba di ko ñaawlu, ñoom kuréel googu nga xam ne ñoo bokk ak ñi ci bitti ay gëm-gëm, bu ñu demee ba di ko ñaawlu, ka waroon a jiitu ca ñaawlu ga mooy seen kilifa ñoom ñi nekk ci biir fii. te seen kilifa nag mooy Muhammad Lo, moo waroon a jiitu ci déclaration wax ne méthode yooya ay nit jël
taxaw ci bitti di ŋàññi ay kilifa diine fii ak di dal seen kaw di photo man Mouhamed Lo de rafetlu ma ko ànduma ca dégg nga bokkut ak sama doxalin itam ñooña itam bu ñuy askanoo ci man itam ak di wane ne ak soppeel dañu ma sopp ak dañuy dox ci samay tànk wala man ak ñoom ñoo bokkub géew man de maa ngi dañ ci ñoom ba set wecci ndax man loola du sama doxalin lii ma waroon lii nag Ahmed Lo defu ko ñi topp Ahmed Lo fii ci biir réew mi kenn defu ko ci foofu la erreur bi tàmbale nag Ahmed Lo nag mos na ko def benn jamono boo xam ne dafa am ak gone gu nekkoon yaakaar naa ci biir réew mi la nekkoon ca jamono jooja kilifa gu ñuy wax sëñ Sidi Muxtaar daati faatu mu wax ci kilifa googa faatu wax yu ñaaw kilifa gi nga xam ne moom moo fi des nekk kilifa gi yoon wi di yoone muridiya te mooy sëñ Muntaxa mu wax ci moom itam wax yu ñaaw ñu jóg nit ñi jóg yëngal biñ jógee yëngal nag Ahmed Lo bam xamee ne mbir mi am na luñ ko ci taqal laale ko ci dafa wax ci xutbaam ne moom xamut sax xale yooyu nangam ba tere sax ay nit pour ñuy dugg ci réseaux sociaux yëpp ñu bare wax na ko ca daal loolu nag daf ko waroon feddaliwaat tey waaw wone ne du sama méthode du sama doxalin yii ñuy def loolu moo waroon am mais nag malheureusement amut Ahmed Lo defu ko kenn ci gaayam yi itam defu ko mu mel ne kon dañuy jox dëgg ñi taxawoon def ay pancarte di lakk ay photoy jàmbur dafa mel ne kon ñi doon lakk ñépp ñoo bokk ñoo bokk aw doxalin ñoo bokk gëm-gëm ndax amut ci kenn ku weddi ne la xale yee di def ci bitim réew du sama doxalin dafa mel ne kon da nga caa ànd kon buñ lakkee sa photo dafa mel ne dafa yanu maanaa te kon yow da ngaa nekk ci biir te waxoo am ñu nekk ci biir di la waxal te yow d'accord nga ci liñ wax weddi woo ko ànd nga ca te yaa ak ñoom yéen a bokk maanaam ñi doon lakk noonu lañ imaginer qadiya bi su fekkee du noonu nag kilifa gi moom mooy corriger loolu moom mooy wax lan mooy aw doxalinam ak mooy ñaawlu itam la ñële di def loolu moo doon wareef loolu nag amul te dana jafe itam mu am balaa may dugg ci mbir mi dëgg-dëgg li may fàttali mbokk yooyu muy Mouhamed Lo ak ñi ànd ak moom ñépp minbar bi moomuñu ko minbar bi minbaru yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam minbar kenn du ca wax sa yëfi bopp kenn du ca traité sa kaay bopp kenn du ca ñaxtu sa yëfi bopp yoo xam ne personnel la yow lañu tooñ yow lañu ŋàññi yow lañu nàngal nga xutba te dafa mel ne wahabi yu ne loolu jël nañ ko mu doon sunna c'est-à-dire buñ saagaa Ahmed Lo daf caa war a xutba wala dongaam xutba ci saaga biñ saaga Ahmed Lo buñ ko menacé dañ caa war a xutba buñ ne ko fii nii wax nga ci téere bi te du dëgg dañ ko war a xutba buñ ne téere bi wax nga ca nàngam daf caa war a xutba maanaam moom daal lépp lu ko waay wax ca xutba bala lay tontoo loolu fan la am ci sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam minbar lu màgg la lu sacré la minbaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ fay taxaw lan lañ fay taxawee dañuy jottali kàddu yonent bi kenn du fa kaas suñuy droit kenn du fa wax la naqa rek diw ma la saaga woon ak kala amee loonu xaalis ak yu ni mel minbar dees ko war a fonk waggar ko te yéen ay caaxaan ngeen ko def ak foo xam ne daal yow boo ku la tooñ defal sa conférence de presse dajalool feneen fee nga xutba li nga war a xutba te nga wax nit ñi waar leen
ba nga xam ne seen nga dàggi seeni xol ci xutba gi waaye xutba yi bëree bëri yoo xam ne ay kaas lay doon maanaam dañ maa tooñ léegi damay xutba loolu ñoom war nañ ko réviser waat ñu seetaat ko te xam ne du dëgg du yoon minbar bi moomuñu ko jàkka ji moomuñu ko jàkka yàllaa ko moom minbar yonente ko moom yonent dafa daan taxaw ku taxaw ci minbar da ngaa représenté yonent yi mënoo faa représenté yonent yi naan sama bopp bi dañ koo xaañ dañ maa metti nañ nangam waxu yonent bi rek nga war a wax waaye ñi ngi may menacé di dal sama kaw wattaqullah nañu ragal ñi ngi song waa lislaam yooyu maanaam yow daal sa yëfi bopp rek ngay xutba loolu lu ñu war a xoolaat la ñoom ci seen stratégie yi ñuy taxawal ci seen daaw boobu gannaaw si loolu nag li tax ma ne du yomb pour Ahmed Lo débarrassé wu ci xale yi façon bi ñu jël di ca tuddee ko ab daawa te mooy li ñu tuddee ñoom dajj maanaam léegi mbiri sëñ Tuuba nekkatul loo xam ne da ngay ñëw di wax naan xam-xam fii la teg waajib la fardu ayni la lii nangam lii xaraam la lii amul dalil lii nangam loolu dafa mel ne loolu xewatul léegi li xew mooy da ngay tafub sëriñ te boo koy def doy fekk yaa nga ci bitti di ca wax ay wax yoo xam ne ay ŋàññi la du xam-xam du xam-xam lu la neex nga wax ko ci ay nit saaga leen ŋàññi leen def leen ay niti caaxaan ay niti maanaam wàccaloo leen benn xorma loolu nga xam ne moom la gone yi jël mu nekk ab manhaj bu ñuy jaar ci woote te woote jëme ci yàlla noonu lañ koy jaare ma ne du yomb Ahmed Lo ne bokkuma ak yéen aw yoon jàll leen fële wala bàyyi leen li ngeen di def wala nangam ak nangam lan moo waral du yomb nag donte moom defu ko fi mu toll nii maanaam si kàddoom amut fu mu fi ŋàññee ab sëriñ ci kàddoom wala ci xutbaam wala ci waareem wala ci fatwaam wala ci waxam wala ci conférence am lu mati doon toujours wax bi day am xorma dañuy wax ci liñ war a wax day wax ci diine ji nangam ak nangam yooyu waaye du ŋàññub sëriñ nii alanan wala yu ni mel maanaam la gone yooy def daal moom defu ko ci làmmiñam waaye dana jafe lool mu taxaw ne hee gone yi li ngeen def ay caaxaan la lan loolu nag nit ñi dañ cee war a xalaat lan moo tax mu jafe ko moom pour mu tere xale loolu moo jar a xalaat lan moo tax mu jafe Ahmed Lo mu taxaw ci digg nit ñi di ŋàññi xale yi méthode biñ jël lan moo tax loolu dañ ko war a vérifier jàngat ko gone yi yëpp gi ñëpp mag ñi ak fuñ toll di ŋàññi ak di sa léegi si dañoo dépassé ay wax yu ndaw mooy wax yu rëy nga xam ne yow boo dee jullit mënoo seetaan loola moo tax man buñ ne diw day saaga danaa xool la ñuy tuddee saaga lan la ndax léeg-léeg nag dañ naan diw day saaga fekk ay dëgg lay wax du ay saaga comme man rek dañuy wax da ngay saaga yow kenn mënut a wax ak yow ndax yow da ngay saaga man du ma saaga damay wax dëgg da ngay fen man la da ngay fen da ngay kàcc man la da ngay kàcc loolu day nekk dëgg maanaam du fekk ne la ma naan la da ngay fen day fekk nga wax fa dëgg déedéet bu ma nee day fen mooy boo fu doo fekk dara moom foofu ndaan du fooy fay la dara néew fa waaw moo tax ku ko deful rek diñ la ko war a wax ku waxu dëgg rek da ngay fen lañ la war a wax moo tax mën naa yegg di liir waxu Ahmed Lo moom ñooy ma ne Ahmed Lo fii day fen boo ne day fen nag argument laa koy tege ne wax na ko nii mi ngi nii nangam nangam nga xam ne amut kenn kuy ñëwaat ne ma wax na dëgg waaw fa la wax jeeyam waaye nit ñi dañoo dépassé foofu
dañuy wax loo xam ne du cadre xam-xam dañuy xool nam leen neexee ca nam ñaawe rek ñu tam di wax du dalil du xam-xam du sunna du aaya du xadis du dara lu ñuy teg da ngay ñëw di màbbar rek di dóor waaw gars yi ay niti bidaa gars yi sa ñu bon lañu ñi di nangam ñi dañuy xeex sunna ñi day kese kese bi doon dalil loolu nag li tax mu jafe mu pour mu tere leen moom Ahmed Lo mooy loolu waxu ko maanaam ŋàññi di ŋàññi ay nit ñi waxu ko doxewu ko itam nii waaye daf ko bindoon comme daf ko bindoon nag loo bind ba pare mënoo fekk ay xale yu koy def donte yéen ñaar bokk leen ni ngeen koy defee yow sa mbind mi day jaare ci bi biir xam-xam lay jaare ba nga ŋàññi ki nga bëgg ŋàññi ñee nag amut jaare ci xam-xam ñoom ouvertement taxaw saaga mu jeex waaw yéen ñaar bokk leen am na lu leen wuute daal donte yéen ñaar ñëpp da ngeen di ŋàññi mais am na ku gën a tar ay ŋàññi gën koo reewande gën koo nangam kii jaare ko ci biir xam-xam mais ñoo ñëpp ay kilifa rek la ñuy ŋàññi waaw mënoo ŋàññi ay kilifa nag bind ko après ay xale taxaw di ŋàññi kilifa nga ne leen bàyyi leen li ngeen di def loolu ke fitu am loolu am ñemewul loolu ñemewutoo benn gone muy alpha ñi nga xam ne sax dañ ko jege woon jaaroon ci moom jàngee ci ab kulliya moo da yu ni mel ñooñ sax ñemewu leen woo di leen bàyyiloo dara ci la ñuy def ñoom su ko defee dañ koy song kon yow dëgguwoo ndax yow ci yow lañ ko xamee koo xam ne nag ŋàññi kilifa xale yi buñ ko ñemee yow ci yow lañ jàngee maanaam as tuut ca loola yokk ca seenu réewande waaye yow daal ci yow lañ tàmbalee yow mënatoo mucc bu ñuy wax ca ñooña mënatu ca mucc faaw saw tur ci dugg moo tax gars yi biñ taxawee di manifester Ahmed Lo taxu leen woon a jóg ñëw di song Ahmed Lo di wax ci moom taxu leen woon a jóg ñoom dafa am ay gone yu ñuy tontu wante Ahmed Lo nag dafa aay ci jënd wadaiya maanaam situation taxaw mu jënd ko loolu daf cee aay dara bu xewee ku ci tudd Ahmed Lo rek may nga ko bonus maanaam boo ci xasee ba tudd rek moom ci loolu lay génn boo xoolee grand théâtre ba moom du woon cible bi direct Ibrahima Khalil Lo moom moo ëppoon ci wax ci maanaam moo liñ doon wax ci moom la gënoon a jëm que Ahmed Lo wante Ahmed Lo jël na ko ba organiser jotaay ba toog ba wax ba kii man ne moom dañ ko doon saaga bu dégg ci wala boog bañ naan dañ koy songi moom lañ doon songi wala moom dafa aay ci jënd wadaiya situation bu taxaw faaw mu buux ko jënd ko booy yi dañ doon wax ak ñeneen ñe nekk ci bitim réew di saaga suñu si ñoonu faaw ñu jóg ci di nañ génn seen live yi donc ñoo leen taxoon jóg waaye nag Ahmed Lo mënu ci mucc faaw ñu tudd aw turam ndax lan xale yi seenum jàng loola ak xam ca dara bu fekkee am na ñu ca jàng foofu lañ ko jëlee ci moom lañ ko jëlee te nag moom moo ko fi njëkkee ci réew mii maanaam téere buñ bind di ŋàññi ay kilifa fii ci moom man xawma beneen téere xawma benn boroom xam-xam itam bu ko mës a def kon nag képp ku ŋàññi rek moom mooy mbir mi te loolu nag sunna la yonente ko wax yonente moo ne laa tuqtalu nafsun zulman illa kaana ala ibni aadama al awwal kiflun min damiha li annahu awwalu man sanna al qatla mu ne kenn du rey nit ci tooñeel lu dul deret jooja ñu tuur am na ku cay am wàll koo xam ne fekkewut de maanaam ka jëkkoon a rey ka jëkkoon a sunnaal di rey nit ci tooñeel kooko daf cee am wàll ca deret jooja ñu tuur dana ci am luñ ko ca toppee moom ndax lan moo fi indi loola waaw léegi nañ jël xadis bi dëpp ko ci réew mi léegi ŋàññi ay kilifay diine wone ne ci caaxaan lañ nekkoon wone ne seen mbir dafa génn lislaam wone ne tekki wuñ dara tey ak ëllëg wone ne duñ dara léegi ay xale buñ koy def faw
Ahmed Lo dana ci am wàll lan moo tax awwalu man sanna daalika loola moo ko fi njëkke ci réew mii moo njëkk a bind wone ne kilifa yi ñuy topp ak yeneen ya tudd ay tur yu muy tudd nii ay sëñ Bamba néewul woon ci dara sëñ Alaaji Maalik néewul woon ci dara Bokkunte néewul woon ci dara ak Alaaji Maalik néewul woon ci déedéet moom danaan nangam ku ci ne nekkoo ci dara nga xool ne nangam jooju ca la Alaaji Maalik newoon ca la sëñ Tuubaa newoon ca la nangam di yéeg di dem ñun ñëpp ca lañ newoon kon wax ji mooy lan wax ji mooy yow boo koy firi da ngay tudd tur yi da nga naan kon sëriñ si yii diw newuñ ci dara léegi nag ki njëkk a def loolu nag moom mënuñoo wax xanaa Ahmed Lo bañewul sunna nii nag fekk xale yi def loo xam ne sunna la mu ñëw di leen ŋàññi ci jëfe googu ñu jëfe sunna yonent moo wax ne képp kuñ rey doomi aadama ja jëkkoon a rey dana ci am wàll kon képp ku fi ŋàññi ab kilifa Ahmed Lo am na ci wàll ndax lan huwa awwalu man sanna daalika loolu moo ko fi njëkk fii bind na téere ba lii nit ñi di wax te moom ca la jafandu daaw ba ren wax benn wax boobu rek lay wax mooy masalab takfiir nee nañ dama yéeféerloo diw nañ indi fu ma ko yéeféerloo xumu ban kan moo jëkk a wax loolu may na Ahmed Lo fu mu taxaw Ahmed Lo daal wax jooja da koo jàpp ba tey jii loolu rek lay wax waaw takfiir ba nangam may laaj Ahmed Lo ndax moom mos naa bind téere wala déet ndax mos naa bind téere ci tasawuf ci tem boobu temu tasawuf faaw danaan waaw téere boobu daf doon xas tasawuf wala daf ko doon tagg ne téere ba daf doon critiquer tasawuf daf doon dal ci kaw tasawuf waaw téere ba ndax ñaata page la ñu ne téere ba junniy page la waaw junniy page loolu ndax am na lu ci baax loo xam dañ ko wax tasawuf ñu ne déedéet Ahmed Lo loo bëgg di léegi ñëpp itam dañoo war a bàyyi xel benn mbir bàyyi ñoom nit ñi ñoo war a bàyyi tur yi ñuy tudd wax na mi ngi xas sëñ Tuubaa mi ngi xas Alaaji Maalik mi ngi xas Baay Ñas mi ngi xas Bokkunte mi ngi xas yooyu lañ ko war a bàyyi ndax yooyu yëpp dafa may Ahmed Lo fu mu taxaw ndax Ahmed Lo day ñëw di werante yow ci ay tur ndax yaa tudd tur yi nit ñi ñu bari xamuñu lu ñu war a wax Ahmed Lo ak lu ñu ko war a wax Ahmed Lo du ay tur lañ séq ak moom ndax saaga na diw wala saagawu ko ndax ŋàññi na diw wala ŋàññu ko ndax takfiir na diw wala takfiiru ko yooyu feek ñi ngi ciy dem dara du leer ndax Ahmed Lo mbir mi lëndëm moo ko arrangé kaa ñu wax lu leer boo ko waxee da jaral na ko xaru ji moo tax faw boroom xam-xam yi dugg ci affaire bi ñi xamul bàyyi bañ cee wax ndax buñ ca waxee rek dañ koy may fu mu taxaw di xas sunu mag ñi dégg nga di nàngam Ahmed Lo dafa am lu muy xas ak di ko ŋàññi loola muy xas ak di ko ŋàññi ca la mag ñi taxaw maanaam sijaada gi nga xam ne wala basang gi nga xam ne mag ñépp ci kaw sijaada ji lañ taxaw sijaada googu lay xotti ak di ko daggate loolu mooy tasawuf li mag ñi fonk lool bëgg ko gëm ko jàpp ko téye ko loolu lay ŋàññi dëgg la ku ŋàññi loolu ŋàññi nga mag ñi moom bila shakk waaye bu ñu ciblé foofu rek wax ba mu wax ca la mag ña gëm ak nam ko defee mbiri caaxaan ak mbiri bokkaale ak génn ci diine ji loolu la Ahmed Lo war a ñëw wax ak nit ñi c'est-à-dire man su may wax ak moom mu koy laaj bi nga doon wax ci tasawuf dafa am tasawuf gu ciy dugg ak gu ciy génn wala déet maanaam tasawuf gi nga doon wax naan baaxut ay caaxaan la
ay bidaa la ak génn ci diine ji la lu safaanoog lislaam la tasawuf googu maanaam bépp tasawuf la wala yenneti tasawuf yi ñoo mel noonu wala tasawuf yépp la laa shakka dana wax ne tasawuf yépp la ndax amul ci téere bi fu mu naan tasawuf bi ak bii amul ci téere bi amul ci téere bi fu naan ñëwoon démb ñoo baax ñi woon tey ñoo yàq affaire bi ci tasawuf amut daf ne démb ak tey ñoo yem ci tasawuf sëriñ su jëkk sa ak sëriñ su mujj yi ñoo yem kenn baaxu ci waa amelo boo waxee loolu ba noppi nag ñun la da nga ŋàññi mag ñi nga naan kan laa ŋàññi loolu waaye koy waxal yow maanaam kan ngay waxal kan nga yeb amelo lépp luñ fonk ci tasawuf ŋàññi na ko ci téere bi bu fekkee ne jëmmi tasawuf ci boppam da ko ŋàññi muy benn sëriñi tasawuf yi nga xam ne ay sëriñ lañ yu am doole daf leen a ŋàññi gi nag ñaari façon yi ŋàññi la mooy ŋàññi goo xam danaan nit danaan sëriñi tasawuf yi rek masaayixu suuf yi lay wax rek daal di tofal ca wax yu ñaaw yam cay tofal wala mu tudd ay nit ñooñu muy tudd nag ñu bari Sénégal xamuñu leen Sénégal moom boo waxul Sëriñ Tuubaa waxu Alaaji Maalik waxu ndànganu day jàpp ne waxagoo dara fekk ñami ŋàññi ñooy sëriñu ñooña moom danaan Junayd dal ci kaw Maaruful Karaxi moom daal téere yi ñaari téere yépp ngeen man nii 1 ak 2 bu nekk ay page yu bari la te lépp ci lenn lay wax mooy gëm-gëmu mag ñi liñ gëmoon di ko doxal te loolu moo tudd tasawuf bu ko ñëpp xamee rek mu neex maanaam li Ahmed Lo di ŋàññi mooy li mag ñi gëmoon mooy lan mooy tas du lu bon de du ay caaxaan maanaam mooy tasawuf mooy li baax ci diine ji moom loolu lay ŋàññi léegi nag lépp lim ci bind dara baaxu ci maanaam amut lenn loo xam ne ci faveur tasawuf la daf koy baaxal lépp ak ŋàññi la dara amul benn baat boo xam ne baat bu baax la ci biir ñaari téere yépp xam nga loolu leer na nàññi mooy Ahmed Lo ak mag ñi moom jaaroowuñ ab taal loolu ñëpp dañ ko war a leer Ahmed Lo moom loolu bëggul mu dugg ci bopp nit ñi dafa bëgg rek nit ñi di gëm ne dañ koy tuumaal daa am ñu ko bëgg a kontar am ñu kii nangam noonu rek mais bëggut nit ñi dugal ci seen bopp kuy dugal ci bopp nit ñi naan leen Ahmed Lo dafa noonoo ak tasawuf noonoo ak kilifa yi loolu moo am dafa noonoo ak tasawuf noonoo ak niti tasawuf yi jaaroowul ak ñoom ab taal lim gën a bañ mooy yoon wi ñuy tuddee tasawuf ñim gën a bañ mooy ña ca soobu moo xam ñu nekk ay sëriñ wala ñu nekk ay taalibe Ahmed Lo amut lu mu mën a defante ak ñun amut du ci wax du ci jëflante bu ñuy wax ci beneen sujet sax maanaam keneen di wax ci beneen sujet bu xew Ahmed Lo bu cay commentaire tasawuf la koy commentaire maanaam du commentaire noonu rek bàyyi faw li nekk ci xolam loolu lay bind te saa su nekk nag ba bu mujj commentaire lool la Ahmed Lo ak ñun ak sunuy mag ak sunuy kilifa ak sunuy sëriñ séquñu dara dañoo jaar nee mu jaar nee muy sëriñ bu manti doon muy Alaaji Maalik Sëñ Tuubaa bu Kunta ku manti doon yaag Ahmed Lo bu nii ngeen def amut lu leen jokkale royu la naw la topp la lijjantiwu la jàppul ne yaa ngi ci ak njub itam bu tiitee nag xam nga dañu ragal dee ñoom ndax ñoom buñ leen tontoo buñ leen waxee xam-xam duñ génn duñ tontu duñ wax duñ def dara kañ lañuy génn ak a wax suñ leen waxee dana leen duma wala dana leen rey loolu lañuy bay dégg loolu moom ci lañuy génn loolu nag affaire tubaab la man de wax dëgg fa yàlla ku ma woowoon menacé ma itam du ma def benn déclaration buñ tasee ñu xeex lan la
bépp masala moo xam ne mag ñi dañ ko gëmoon Ahmed Lo da ko weddi ba mu set wecc te jëmul ci weddi ga de weddik xamadi la koy weddee maanaam weddik maanaam lii gone yi di def loolu mooy nekk ci téere bi par exemple gis yonent bi yaqazatan Ahmed Lo da ko weddiwu ko ndànk sax waaye daf ne képp koo xam ne wax nga ko maanaam mulxid yi yow ci raawu mulxid yi rek li lay dugal amul leneen loolu faaw ma ibbi ko ci téere bi ngeen gis ko dégg nga gis yonent bi yaqazatan waaw gis nga dégg nga tome 2 téere bi numéro 2 bi ci page 36 nee na képp koo xam ne woote nga ne gis nga yonent bi yaqazatan te mag ñi yooyu dañ ko bokk ñoom mag ñépp bokk loolu dégg nga muy borom tarixa yi ñeneen jiitu man doo bëgg di tudd ay tur Sëñ Tuubaa alaaj maa yooyu bëgguma ko tudd man damay bëgg naan nit yi tasawuf yi nga xam ne ñépp ay dugg ñi ñu xam ak ñi ñu xamul ñun ñépp la ngaa ñi moom amul ay seen xaj ak seen naan kii mooy alaaji Maalik kii mooy bokkunta kii mooy nàngam déedéet moom daf ne képp ko woote ne gis nga yonent bi yaqazatan da ngay fen xam nga loolu dafa leer su fekkee fenoo mooy yow iblis moo la réeral daa war ci yow nga dellu ci alxuraan ak sunna ku muy waxat mépp mag rek muy jéem a woote lool xamal ne ci cànkute nga nekk Ahmed Lo moo la wax loolu yow léegi Ahmed Lo bëggul ku wax loolu danaan léegi danga maa bëgg a jaxaseeg mag ñi dégg nga dañuy bëgg a tuumaal dañuy diaboliser mais mindi maa ngi nii di dégg nga wa anna man iddaa dhalika maanaam man iddaa muqaabalata nabi yaqazatan imma kaadibun aw mulabbasun alayhi mamkuurun bihi mudallalun mënoo wax dëgg moom maanaam ku wax ne gis nga yonent moom du dëgg moom benn da ngay fen wala bu fekkee fenoo itam seytaane moo la jaxase ba pare réeral la yow sànku nga bu yàgg yow waaye wax nga dëgg moom amut ci waxu Ahmed Lo waa lii wàccee ko ci Sëñ Tuubaa lan la wax Sëñ Tuubaa kon wàccee ko ci Alaaji Maalik lan la ko wax wàccee ko ci Cheikh Tidiane lan la ko wax wàccee ko ci Abdul Qaadir Jilaani lan la ko wax wàccee ko ci Chaadili lan la ko wax def na leen ku ko fi wax yéen ñëpp yéen ak ku mën a doon da ngay fen Ahmed Lo jaaroowul ak ñun benn taal loolu ñëpp dañ ko war a xam kooku nag ku mën a wax ne ku woote loolu da ngay fen léegi xale yi toog fële di tudd ay tur di naan dañuy fen Ahmed Lo ñëwu leen tere moo lam bind ak la booyee wax benn la bu ñu jógee ci loolu barkeelu ci jeexitalu gaa yu baax yi da koy weddi ba mu set wecc mag ñi ci lañ ñëwaat dañ koo gëm te waxuma ñoom ñu gëm ko ni nekk ay caaxaan te loolu du lislaam war na déedéet dafa am ay reen ay dalil ay nangam loolu du werante tawasul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wàllu karaama ak i xar baax dégg nga dugal néew yi ñuy suul ci biir jàkka yeeg yooyu Amar Sall waxoon na ci ñu tontu ko ñoom nag dañoo mën a fen Amar Sall ci dàq fen moom mi wax ne xale yi dañuy tànc nit ñi dañuy tànce gone ak suufiyanke yi ci groupe yi te duñu am ay lay loolu aw fen la wu rëy ndax moom lam wax ca xutba ba dama ko dindi ci ay xalaqaat yu bëree bëri ba noppi yónnee ko ba noppi bindal ko ab texte di ko laa biire Mor Gueye wax na fi shaddu rihaal ila ziyaarati quburi saalihiina mu ne loolu amul ci diine ji ma ñëw lalle ko teggi ko ba mu set wecc ñu yónnee ko
ak keneen man mosuma wax dara benn wahabi di ma jéem a tontu mosul am Ahmed loolu li mu wax ni du dëgg kenn ñëw naan dëgg la loolu musta am waaw man fu ma jaar sax wahabi du fa jaar te maa ci gën a ndaw nag ci ñi nekk fii waaw su fekkee ne man yow man ñeme woo ma nooy ñemee sëñ Moustapha Sylla nooy ñemee sëñ Xalifa Mbuub nooy ñemee keneen ak keneen ci ponkal yi Ahmed Lo noonu masala yi nga xam ne mag ñi dañ ko gëmoon yépp da ko weddi ni ay fen la noonu la weddee sëriñ si noonu la weddee société xataa ba ne société bu nekkee société sufiyanke nga xam ne tasawuf moo fay dox société ba yàqu na muntu la baax ci àdduna loolu wax na ko ci 451 ci jukki bu njëkk ba sëriñi tasawuf fi xas na leen ci 44 66 61 249 278 279 350 358 yëpp boo def ay xas ngay dégg ci ay sëriñu tasawuf yoo xam ne global la nii danaan sëriñ si rek daal dal seen kaw lu bëree bëri ci ay waxi sufiyanke yi ak seeni boroomi xam-xam bu leen di tarjamaal da leen di ngàññ amul kenn kum tarjamaal ne kii am na xam-xam wala jub na wala nang moom daf ne nit bu jubee tege ci siraatu mustaqim du sufiyanke loolu lu ko gën a nekkoo saaga nit bu jubee jub xocc bu nekk ci siraatul mustaqim kooku du sufiyanke Ahmed Lo ko wax loolu dafa garaaw loolu dara gënu ko nekk ay saaga dara gënu ko nekk ay saaga ko waxee di képp koo xam ne xool nga tasawuf nee na tasawuf moom ñett yi la xulul ittihaad waxdatul wujud yépp ay ngëm-ngëm la yoo xam ne ku ko gëm génn ci diine ji nee na mu tasawuf yépp loolu lañ gëm nee na sax tarixa tijaan ñi ngi ko fondé ci gëm-gëm boo xam ne ku ko gëm dem sawara ci lañ ko fondé ci lañ tabax tarixa bi gëm-gëm boo xam ne ku ko gëm sawaraa ngi lay xaar ku ko gëm génn ci diine ji ngëm-ngëm bu bon boobu lañ fondé tarixa bi waaw moom fonk na tarixa bi fonk na nit tarixa bi fonk na sëriñ si fonk dara ñooñu ñëpp da leen a saaga waaw mais ku saaga am ñeneen ñuy saaga lu tax duñ tudd sa tur yow mbind mi moom mi ngi fi booyee sax mën nañoo effacer seen compte YouTube yeeg ñu suspendre leen doo gisati seeni wax mais mbind mi moom mënut a dañ ilaa yawmi diin këyit yaa ngi nit ñi yor mi ngi ci internet bi mi ngi fépp Ahmed Lo dafa war a assumer man d'accorduma ak mag ñi dama leen a kontar te dama cee am ay lay daat koy wax mu leer nga jaamaaroog nit ñi ci xam-xam fuñ la woowee boo mënta dem say gone dem fa ngeen lay wax ba mu leer ngeen nangoo débat ak nit ñi waaye di fen ci kaw min bari di ŋàññ nit ñi ci kaw min bari ci noonu rek ouvertement nii rek te yow doo débat kenn Ahmed Lo mosul débat ci àdduna xam nga amut benn doomam wala jarbaatam wala taalibeem boo xam ne ñeme nga génn fii di débat kenn ci menn masala ci téere bi amut lu ma ciy wax itam kenn di ko weddi léegi ñu taxaw ci minbar naan gaa yi dañoo amul ay lay mais loolu yëpp yonent bi la yëpp yàlla la ndax minbar bi du sab minbar boo ci doon wax dëgg joo xam daf laa concerné sax nga xam ne yow say mbiri bopp rek nga jeex même bu dee dëgg warut waxuma naa ngay fen ci kaw toog ci kaw di ca fen loolu dafa ruslu man lépp lu ma gëm am naa cay lay lépp lu ma gëm am naa cay lay te lépp lu ma gëm boo ma woowee suba ñu daje suba
te lépp lu ma dajji ci téere bi kenn amu ci lay kenn ñemewu maa tontu kenn ñëwu jeex benn baat tàmbalee ko ci ameloo ba ci suuf la wax de su benn baat bu gën a ndaw su ma nee lii moo nekk ci téere wala nangam wax na nangam kenn ku ma weddi man ma bàyyi li may def lépp dootuma defati benn audio benn wax bu ma wax nit vérifié même li ma wax ci gannaaw la wax de même li ma mosoon a wax ci ca gannaaw dem leen wëri vidéo yaag audio yaag yépp ba génne ca benn wax boo xam du dëgg ngeen leeral ko ne fii waxoo fi dëgg wax nga nangam ci téere te demewul noonu bu leen fontoo nit ñi foofu laa yem nag xam naa ne faaw mu amaat yeneen leeral ndax ameloo waree su ko bàyyi noonu ameloo du noppalu ilaa yawmi diini waxuma ilaa yawmi yemutu de mu faatoog mu ñàkk fee nekk ak mu nekk fi yëngaluñu yàlla na dund ba doyal waaye bu dundee dund ba doyal itam nii lañuy dundee itam ànd ak moom wala ñun ñu faatu ñeneen continuer loola fekk mu nekk fi wala moom mu faatu ñun ñuy continuer loola waaye affaire bi dara jëlewu ko fi tàmbaliwul sax bay xaaj xeex bi ñuy xeex ak Ahmed Lo ci xam-xam tàmbaleegul waxuma la ak di xaaj nag ilaa yawmi diini ñu nag moom ilaa yawmi diini waaw lum fen dinañ ko wax fii lum fen dinañ ko wax fii lum fen dinañ ko wax fii kenn mënu ci dara day consommer rek noppi waaye ñi mut a génn mukk wala benn surgaam di génn waaw kenn amul fit boobu ngeen ne nit ñi ñoo amul lay war ngeen a rus